أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه القر الميامين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki téléspectateur ak soppe yu Siweul TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di am mbégte bu baax ak kontaante ci di dellusiwaat ci seen jotaay yi nga xam ne mooy naafilay weeru koor di sukkandiku ci téereb Serigne Chouaib bii di Xuratul Ayni yàlla doolu ko ngërëm ak yërmande tey ñëw ci guddi fukkeel gi ak juróom-benn muy 16e nuit guddi fukkeel gi ak juróom-benn sëriñ bi day wax ne képp koo xam da ci julli mu julli ci ñaari rakka bu ci nekk suratul fatihati benn yoon suratul zilzali muy iza zulzilatil ardu zilzalaha fukki yoon ñaari rakka la ci julli rakka bu ci nekk fatiha benn yoon suratul zilzali fukki yoon sëriñ bi wax ne képp koo xam ne def na naafile gi dana am ci ay ngeneen lu toll ni des na ko bindal tuyaaba ju bëri te des na ko jéggal bàkkaaram yépp yu nekkoon bu nekkoon it ci njàqare bu nekkoon it ci njàqare suñu borom dana ko teggil njàqare loolee te dana ko wattu ci balaa yépp àddina ak àllaaxira lépp lu ci balaa dana ko ci wattu te dana ko musal ci ak ñàkk dana doole am koomam dana wàcc ci moom yërmandeem te buy tabbi àjjana ci ñi gën ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay bokk ci la ko suñu borom di boole noo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defañ tawfiix bañ mën ko taxaw ci gën jaa rafet aw taxawin te nangu ñu leen jox dig daje ba suba ci beneen jotaay fii ci Siweul TV siweul.net wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين